مرخ النبي المنتخى ساد إلى بيت الإله ناس واهب الإله وابو النبي لله سوار ساد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا الخلا محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والهدايا مخنيا رجة المختار هب المرسل بأخت الله درجات رسلي كل نبي ورسول يتبع قلب وسيلتي هو المتبع أحمدنا الماء ما ماسا ولي سوانا ساخ من عسى لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جمال يكبي فاد الرأي وناجه يخني عن افتراء مدلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان للنلام يسر خطي في كل سنة وخيره من خدمتي مستحسنا لم يخفى كون المتي والحب إلى روضته والبيت سعدا وإلى لولاك سرين فلو xéewali walwale buñ walwale te nañu way baayu sëriñ abo mooy fadlun azimun sarifun farisun fasilun mbàkkek bu soobe la sëriñ fallu mbàkkek bu soobe la mbàkkek bu soobe la kii mooy njiite mooy wasila la dem na xéewali baawaan dootul jeex abadan ku sopp alaaji Fallu laay xéewali walla lor dadu la dañuy la mana daa Seex Fallu fii xayri la mana daa tane fi xam nañu la bàyyi sëriñ booloo wax borom nguur gi gaaw ko def na yaay ki jubook waa axlu diiwaan seen mbooloo ya xam nañu la baytil wilaayati bàyyi Seex Abdul Karim baytil wilaayati yaa yor fondement ba bu wér sirif nga yaa jiite mboolem kuñ na waliyu la gaal gaa ngi teeru ku nekk ba tàdde yaay xala yak ku dugg ci gaalu sëriñ bi Alaaji Baara Fallu àggale la gaal gaa ngi teeru ku nekk ba tàdde yaay xala yak ku dugg ci gaalu sëriñ bi Seex Ibrahima Faal àggale la Modu Faal Sayar Njaay beram njabi cangaay bay naaru degen Seex Ibrahima Faal Seex Ibrahima Faal yaa xar sunu xol def ca liimaan yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan Seex Ibra Faal yow ku la gëmul ba faatu yawmal xiyaam du tabbi aljannaatu Seex Ibra Faal sant la war nanu abada te sant baayu Sëriñ Saaliw ak Muhammada wa hablana noorun ala noorayni nang nu defal saadatu daarayni barke Borom Tuuba